combat bi Alhadji Malick wala ñu Alhadji Mam Gorgui xaru sax Malick ñak gis nga dafa waxu wutuko waaw Malick ñu ko xolal epicule moko wañu nak xalaatul lu ko dal diko do barena dolem jeex la gis nga barena dafa joxal na pour mom la beure bi jeex rek sa faral tol won te Malick ñang dafa réfléchir waaw parce que bimu dooré xamné epicule mu moy daf ko kor tek ko tekum piti yeko tek loxo ci ana Malick ñang tek loxo Malick gi ñew ana Malick nañ may ndil ses ana Malick ñang loxol day jollol tek loxol day jollol waaw ndaysan mi ngi jéggati yow ndaysan loxol day jollol tek ci poste chamu ñam tay digënté ngor ak lo tak waxam ñum pousse ko mu ak tuba telaw ak ndu jëm wa ndaysan xalé ya gis na ko sañal waaw ndjago mu mang ma doon laaj mi ngi ni Malick Malick naga def Malick Malick ñu ngi lay nuyu waaw ma lay fay père Khadim ginaa buñ la félicité di la ndokkel waaw di encourage sa adversaire waaw di la ñaanal ndam li yalla la jik amen ñu bokk ko di ñaanal sa adversaire bu koppare waat yalla ko am combat amen nan nga préparer combat bi Malick waaw ni ma préparer combat bi mom musuma ko préparer ben combat si ben côté amna si doole bo xamanteni musuma ko am bama judo si adam si sama yaay ba légui ak sama baye aha judo ba légui musuma am doole bi mu am si combat bi parce que musuma def musculation ta dama nan dan aha combat bi dama def musculation ñaati kilo ngay poser fi mu ni fim nek ni man sama poids ëpp na sama yaram quoi wax deug da neex yalla ñaatat nga am ma ngi judo le 5 décembre 84 84 84 waaw ñaata ngay mesurer ci taxaway taxaway bi nak xawma ñaata la xawma legi gis nañu ni bi arbitre bi soufflé waaw legi dama bëgg réalisateur bi Michel Diatta waaw na delu ci lew toba waaw wala Michel indil ma sax présentation ñaari mbeuri waaw na commentaire ko ndax ñu lay sétane ci biir adina bi tay ci sétane télévision nationale waaw legi Michel Diatta delu ci ma combat bi bi len arbitre bi wo bu ko defé Malick commentaire ko bopam waaw ayu Michel waaw legui arbitre baangi wax ak yeen waaw arbitre ñu woyé après dafa wax sama adversaire mu dem dagay wéem quoi man mu wax mu wacc wat sama ngëmb tuti waaw aha après ñu tibbu suuf mënu ñu faxasu aha waaw après doxal yaay commentaire après arbitre suuf lé né mo paré nga mëne ko waaw mëne ko paré nga mëne waaw mom mu def jottam man ma def sama jott mëne supporteram dug leen man tamit mëne sama supporter dug leen dou ben nit ni bi rek muy gawande di ñew di song rek dama ron jëw bétasi quoi waaw ko ben xet après door ko ben hypercule mu xawa kaw waaw ma jëm da faxat mu deuguer après ma jëm ga ma dama ko quoi dama ko quoi muy bëgg rëcc ma kalé tank bi nga kalé ko waaw légui yeen combat mo nek sa kanam waaw kuy ma ñew baxna ma ngi ñaanal tam yi gënni señor jappalé na ma ci combat bi bu baax ma ngay ñaanal mu am combat yalla may ka ndam ak taximan yëpp nga xamanteni man may mëru taximané ak doomu Cheikh Amar ba tudd Mohamed Amar koku la may victoire Mohamed Amar tay ji nan ngay boye geyof lo yeug moy geyof dañ may teru bu ngeen auto fa may yow nga joge ci egri bo xam dang fa nekkan presque ñaar fukki at jangi fa beure bayi len versatage bop mu nekk sa combat bu jekk ndax ci do won deug la non musuma ci ba ci waay sumay nit barke alquran karim xamona li dina da noko xame waaw parce que mom mo doon bakku nan bar bi souffle kenn duko gis mais ñun ñi ngi yor lu gëna graw lolu te nak ay doomi ci san lañ te duñu bakku legi sa cadeau bu muju sama cadeau bu muju moy ma ngi ñaan cheikh amar mu may ma auto bu rafet ndax instant bi mënu tuma yeek scooter di dox legi expression amna décoration bu am solo buñ la defal waaw legi kay damay dem dox sama gaay ñu waré téléphone ba sonu rek ñu wa dafa sonu mais dama bëggoon ngari mom mbeur sangam la bëgg man mbeur buñ ma jox baxna han mbeur buñ ma jox baxna ma ngi sant jox baxna ma ngi sant Serigne Abdou Samad Mbacké Serigne Abdou Samad Mbacké sama serigne ma ngi koy sant bu baax japp na ci combat bi bu baax aha jere jeuf sa tagu ko muju Malick